Bine, am abone, ați fie close, pur că mă și mie video. Mersi. Lepun, lepun. Kine, ben sa celu. Mu gis ben peul bu andi won ay xaram ne da kay jaay ci Dakar ci tabas ci sacc ben fokk mu jël ci ben mu xaar bu mu lendam mu yor dugg ci gette gi rek peul bi gis ko sacc bi seug ci bir xar yi pour laqatu peul bi avancer ndank def comme ci gisuko ñew ba jégué ko rek xiiral yettu kel bi mu yoron rek door ci bop sacc bi ril sacc bi daadi yuxu mbé peul bi yengal bop xiira la ci kel bi rek tojat bop sacc bi rel sacc bi rango ñi commencé tour waye bu muñ rek yo xowat mbé peul bi xacci wat rek sacc bi ne ko waye xana man rek ma fi xar fofu la barké